Assalamu alaikum. Man maangi tuddu Abdoulaye Sagna, di directeur de cabinet du maire de Yembal Sud, Monsieur Bara Gaye. Bëggone indi ay précision rek par rapport ak ben sortie bi nga xamné bi ben jeune bi ñu wax Khadim Dieng def nako jëmele ko ci Bara Gaye le livre bilan. Duñu sax faral di tontu waye dafa fekk ni amna extrémité yo xamné buñ fa éggé rek da fay jar ñu indi ay précision. Dama bëgg léral d'abord digënté Bara Gaye ak Khadim Dieng naka la démé contrairement à ce qu'il a dit. Khadim Dieng Bara Gaye xamuko won, musuko won dégg, musuko won gis, dafa am xarit buñu bok. Khadim Dieng dem ci koku neko dama bëgg gis Bara Gaye, koku indil ko Bara Gaye ñu tok waxtaan mu xamal ko mom limu réaliser. Té ci dëgg dëgg nak Khadim Dieng nek ben champion industriel bo xamné bi sagu yëmbël la, jeune la, té Bara Gaye ko xam xam ko ci promotion du leadership jeune ci bir yëmbël ak ci bir Sénégal. Biñu waxtané mo xamal ko ni mom amna ben usine de production de chasse plastique muneko ah muneko waaw muneko donc dama bëgg ñëw sét la Bara Gaye def déplacement dem ci usine ba man mi ma am chance bok ci délégation bobu ñu dem visiter gis ni wax dëgg yalla doomu yëmbël bu jambar bo xamné bi il est parti de rien ñafel bopam ba tek usine bu mel nonu jarna jappalé jarna dimbalé Bara Gaye jox ko ben interpellation neko mais lu melni lan mo té nga def ko yëmbël muneko yëmbël dama fa amul espace muneko buma la joxé espace ndax ding fa mëna def lu melni muneko waaw muneko lolu bu boba dina la defal espace ben condition rek la tek ci sa mag moy ñi nga fay jël ñuy liggéey ñëpp nañu nek doomu yëmbël su di muneko lolu mëna ko non seulement mëna jël au départ 100 jeunes waye ñom ñëpp mëna len fay salaire de base 150,000 Bara Gaye nako lolu kay ala kulal amul problème ding ko def bir yëmbël yëmul ci lolu Bara Gaye indi ko devant le conseil municipal bi nga xamne ñom ñoy rek kaddu askanu yëmbël mu taxaw défendre son projet mu jox ko cadeau mu wax limu wax Bara Gaye ne ko mom amna les moyens amna toutes les possibilités pour def ben usine de production conseil municipal bi déggu ko gëm ko délibérer ko papier pour mu dem commencer liguey bi alors yalla dogal fi mu dem liguey bi traîné bi mu ñëkke ñëw commencer dafa amone sax ciow lu judd ci quartier bi té wax nako Bara Gaye yëmul ci lolu mu woowa quartier bi yëpp mom Bara Gaye and fa ak mom dajalé population bi mu expliquer len ci sen kanam bo demé tay quartier quartier Assanka ko ci dajal laj ko dina la wax li fa Khadim Dieng waxone wax ni meun na usine bi du polluer amul dara lum lay yakal du def bruit du def ben problème au contraire day créer emploi té 100 jeunes dina ko créer en priorité ci bir quartier bobu lañu jogé té kenn ku ci nek di nga am salaire de base bu 150,000 lolou la rassurer wa quartier bi ñu nit ñu dalu rassurer wat wa quartier bi xamal len ni li projet de développement liñ ci sentu rek mom moy li nga xamne bi mom moy ndariñu jeunesse yëmbël sud a notre grande surprise dem nañ ba yag liguey bi tak Bara Gaye woko mu ne ko bon dama fekk fofu ay nen yu ñu xatim dug na fi genn fe et cetera mu ne ko Khadim li ñu nekké du fo da nga diggé devant man ak devant le conseil municipal ni mën nga jëfël ñu gis vraiment ay nen ak yoy vraiment nekul lo xamne li lay la buñu mëna utiliser mais bref lolu xeyna moko plomber wala lenen lu mu tudon amatuñu retour ludul kérok vidéo bimu def lañu doga xamé ni Khadim Dieng genn na ci projet bi ci vidéo bobu mu def alors kon ñu gis fofu ni mom waxul ben yon ni monsieur le maire dako jaay souf dako ko lebal wala dako ko taylé conseil municipal bi moko délibérer benen bi mi ngi wax ni apex mom fofu damay fatali yëmbël sud yépp ni fep fo xamne bi état mo fa dédommager ay nit bañu jog souf ci état moko mom ba ci poste de santé fañ ko tabax ay nit ñoo mom fofu ñu yëkëti leen yobul leen plan jaxay ak plan tawfiq collège bi aussi ci même circonstances lañ ko tabaxé poste de police bi également ka fa nek dañ ko indemniser mu dem ci lañ ko tabaxé centre commercial bi ci même condition lañ ko tabaxé lan mo may Bara Gaye mu mëna tabax ci souf état mais parce que collectivité locale c'est un démembrement de l'état kon lolu bu ko jaxalon ba jaxalon ko bu ñu won waxtaan ci ak Bara Gaye kon loolu du am kon japp na ni fit bi nga xamni mom lañu jortone ci mom dess na leneen li ci top moy neena ci livre bilan bi dañoo utiliser son image sans son autorisation japp na ni fi mako sentu won man bima déggé lolu dama choqué ndax japp na ni loolu privilège la ndax Bara Gaye wax nako ci page Facebook am jour bu mu koy ñëk rencontrer c'était le 30 mars dernier wax ni ki c'est un jeune à montrer en exemple livre bilan ou mandat ou Bara Gaye ak toutes les réalisations ak prestige bi ci nek buñ la ci dougalé dañ la defal faveur au contraire defal na lenn lo xamné lu la yakal la ci côté ba kenn ku nek mën nga lire texte bi intention yi nga xamné mom la amone lool lañu bindu fofu amul luñ ci yok amul luñ ci wañi té mom reconnaître na lool la bëggone def
kon wax ni li man mako engagé won way genn na ci taxawal nga ni genn nga ci leneen li moy li dama len bëggon résumer Bara Gaye bi mu joté ci champion bu mel nonu bi mu joté ci jambar ju mel nonu naka la ko jëfëndiko fexé na jema utiliser limu am utiliser limu xam utiliser limu man ngir mu jariñ ci yenen jeune yëmbël sud wouté lool ak APR biñu joté ci Khadim Dieng naka lañ ko jëfëndiko té loolu mom moy li am solo nit ku nekk sa yi waxé da nga wara gëstu ba xam ki lan moko waxlo Khadim Dieng da fay politique té loolu waxuko ci vidéo bi bu amone honnêteté intellectuelle bu amone franchise bu do nit ku dëgg comme nima ko ñorté won warna wax ni légui damay politique damay and ak wa APR lool moy deug mo gën ngay jema yak Bara Gaye Bara Gaye kenn mënu ko yak ndax dafa liggéel yëmbal lu yëmbal tek seen bëtt liko nan lako APR jëfëndiko biñu joté ci mom dafa soxla won financement wu der financement bu am solo mu dem rencontrer les responsables politiques de la APR luñ ko wax dañ ko né da ngay créer mouvement politique nga jappalé ñu pour nga am financement bi loolay deug loolay deug lu yagul dara mom mi dalal na fi le ministre defar ay t-shirt solo ko ay xalé né Khadim Dieng derrière le ministre lool jëne wuñu lool waron na mëna tax sax ñu génné ko ci suñu photo mais lolou bolé wuñu won mom mën na tok wax amul ben audience amul ben rencontre amul ben circonstance bu ko Bara Gaye mësa wo ci politique amul bu ko xamone tay wax nako kon Bara Gaye ni muy jëfëndiko doomi yëmbali ak ni wa APR di jëfëndiko doomi yëmbali bokul Khadim Dieng victime la man mérew mako ci ben yoon japp na ni mom il n'est pas coupable c'est une victime té wa benno bok yakkat ak wa APR ñom ñokoy jëfëndiko ci li nga xamni bi xamuko li nga xamni bi ñom ñoko koy waxlo nako demal nga yak deru Bara Gaye ñom ñoñu sañu ñuko kon buñ ko jëfëndiko ay mbokam lay interpelle ak ay xaritam nañ ko ramener à la raison mom acteur de développement la mom industriel la investisseur la nañ yam ci lolu kuko mëna jappalé mom dafa gëm bopam ba tollu fi tay ba wa APR diko gis diko mëna jëfëndiko nako yalla don taxawo tam mu yaakaaron ci yalla na continuer di yaakar yalla ñi mu yoru ñu avenirum ndax buñ ko yoron kan tay du yexi fi mënul sédé benn yoon ni Bara Gaye jëfëndiko nako ci côté politique ñi jot ko yoré nguur yoré financement état yoré instrument yépp de l'état oulé ñu jappalé sen dom bi nekk dom yëmbal ñukoy politique loko diko def lo yëfi salté yi man loolu moma révolté motax amuma benn xaarma yalla ñun niñu ko jappé won demba ak barki demba non lañ ko jappé té yalla suñu borom xamné ni ëlëk bu amé problème bo xamné bi Bara Gaye mën nako taxaw da koy taxaw défendre ko té mom xamna liko yok prestige moy liñ ko gis mu nekk ci wétu Bara Gaye té Bara Gaye xamone na lolu Bara Gaye image am duko dendal ak n'importe qui xamna ni c'est un jeune voleur ko xamni bi yëmbël warna mëna am ci mom lu né motax mu takalok mom giñ bën ko jappalé plaidoirie bu ko Bara Gaye don defal mom bu wété xamna ni Bara Gaye du moromu ñé diko jëfëndiko ci walu politique donc dama bëggona léral rek ni li mu wax yépp bu fekkonté ni ndortoon nañu ko yalla suñu borom xam dañ koy dindi ci livre bi parce que luñu def ci livre bilan bi ñakkuñu ko ay ñaata nit lañ fi may biye mbaka te gisulen ñu photo ko def ko ci bir livre bilan bi amna leneen ak leneen lo xamne bi xajul ci bir livre bilan bi defuñu ko dañ ko bëggono woné parce que Bara Gaye c'est un maire jeune bu amé ay champion jeune ci bir commune bi daf ñu wara feñ ci bir livre bilan bi waye amna ay jeune yu ko gëna méritant au moins aussi méritant que lui ñu mérité won nek à sa place te buñ fu nekkon à sa place dañ xamne liñ leen defal honneur la au contraire waye du leneen lo xamne lu leen di yakala bok ci livre bilan Bara Gaye lolu privilège la li ñu ko wax lo nak ñako yondi sañu ñuko wax motax ñuko yondi donc dama bëgg aduna bi way yëmbal xamni Bara Gaye ci jëflante mak ñepp ñi nga xamni ñom lay liggéeyal corporation bu mu mënti doon ku ci nekk respecté na sa dayo ki ci nekk respecté na fa nga fété dina jëflante ak yow dans l'intérêt exclusif de yëmbal te alhamdoulillah amul lenn lu mu fi wax lu mëna compromettre bonne gestion ak yéene bi nga xamni bi Bara Gaye amon nako ci mom am ko ci doomi yëmbali waxuko dama la guerre waxuko ni jox nako xaliss waxul ni daf ma jaay souf au contraire donté jeune la mu bëkko dimbali ba mu ñëwé wara fay da ko né da ngay fay dafa fay comme tout le monde kon lool yëpp ay acte la yo xamni war nañu xamni Bara Gaye ni muy gérer commune bi bokku lak ni ko ñëlé bëgg gérer ak ñëlé niñu doxalé ci at liñu def dafa salté yëmbël ben la yëmbël dëkk bu tuti la ñu ñëpp ay mbokk lañu ñi nga xamni ño faré fi ak ño faré fé sax dañu wëlé jital mbokko gogou plutôt que ñuy diviser pour régner kon Khadim Dieng c'est une victime dans tout ça man koy ñaan sama frère nga delu soit à la raison te xamni Bara Gaye du sa adversaire du sa non mom dafa djub pour tal te boko topone japp ci li nga xamni mom moy conseil yimu la tegon kon tay ji ken waxatuko waye yalla suñu borom natou na la bolé lak ay profiteur ay nit ñi nga xamni ils sont de petits hommes ñom ñoo lu duggal ci mais na nga gaaw genn ci bala muy trop tard donc yi moy leral yi nga xamni bëggon nako indi pour yëmbël xam situation bi ni mu démé Bara Gaye Khadim Dieng toutina pour diko yak ndax limu defal yembal du luñu netali dañ koy dafa ni fang kenn duko jeex kon Khadim Dieng mang koy appeler à la raison
di wax ni rek ñun amuñu habitude di tontu ñepp ngi wax kenn ku nekk di genn di wax bi Bara Gaye genné sur le terrain di politique ba ñepp gis ni borom dekk bi jogna amatuñu jamm kenn ku nekk ya nga def sa vidéo di wax duñ ci tontu kenn mais mom c'est une victime duñ ko bëgg interpeller ay mbokam ak ay am du jammam pour ñu xamni liñu ko duggal wa APR ñom ñoko utiliser parce que dafa soxla xaliss ñukoy politique lo té bu yémon ci ni damay jappalé diw rek amna ci droit waye bu ci wël bëti ko du yaxaté conseil bi ma koy bëgg dolli rek moy na am fit ndax Bara Gaye bo amul fit do liggéey ak mom réalisation yi fa jotta def yépp fit moko may ndax fep fo xamné fi commencé na fa chantier état taxaw na diko ko xagn mais fek soxla yëmbël la mais da ci xar tank tubayam bamu am ta tay poste de santé baangi fi taxaw collège baangi fi taxaw légui mu nekk lycée inshallah centre commercial baangi fi taxaw poste de police baangi fi taxaw te lool yépp ci site yi nga xamné état dafa né mom moko mom donc li ci mënt am moy mom na am fit leneen li ci dess rek moy damay dankhaf wa APR di len wax ni nañu delu ci à la raison ndax buñu gisé xalé bi nga xamné bi dafa bëgg dem xalé bi nga xamné warna mëna jëriñ askanam wara mëna jëriñ yëmbël ci li len waron ñom ñi nga xamné ñom ñoy yor les moyens de l'état moy ñu dolel ko ñu encadrer ko pousse ko ba bép jeune bi nga xamné bi jeune sénégalais la fu mu mëna tollu Khadim Dieng mi tollu fi au lieu que ñukoy utiliser diko jëfëndiko diko door ci kaw yëmbël way tay ji buñu sanké Khadim ñiñu sank moy ñëpp ñi nga xamné mënon nañu tekki ni té mënon and ci wërsegu Khadim li nga xamné ñom lañu yor mom état du Sénégal diko joxé ñom ñu wara profiter ci lolu jël jeune sénégalais jël jeune yëmbël yobul leen fañuy amé ñuñu fuñuy sédélé yenen jeune yépp ñom waruñu wëlbeutiko di tek tank jeune di leen politique lo ci nga xamné musul xam politique ci adam ak ci awa ba diko duggal ci erreur yu melni leneen li ci dess nak moy damay ñaan sama frère Khadim na revenir à la raison bu mu dugg ak ñun ci bi xex ndax ñun xajuñu ci mom wax deug yalla te fasuñu yene def dara lu jëm ci mom sagam ñikoy yëndi ñun ñom ñoñu ñëmewul waxatu malak mom donc li terrain la bo xamné terrain bu glissant la du sa terrain yow jambar nga liggey nga xam ba ngay wéet di liggey di son di daj ay choona ba tek sa li ñi nga gis tay ba yaakar la ñu lay def lo liggey bu salté bi xamoo leen won kon continuer ci sa gëm gëm gogul loolu lañ lay ñaan ndax japp nañu ni ba tay ñun mënu ñu wax li demba waxat li tay champion nga japp nañu ni exemple nga japp nañu ni model nga bo xamni dañ ko wara won ndaw ñi ndax dañoo dëkk fu xébu nak fo xamni bi lu ne manké fi buñ fi gisé ku feul melni yow dañoo wara encourager ndaw ñi waye ni nga taxawé sax encourager wul ñeneen ñi nga xamni bi ñu ngi nekkon ci say tank ndax japp nañu ni kon xana ku politique rek do tekki te yow da nga tekki avant ngay politique politique nak opinion la am nga sa opinion nang ko tek rek ci opinion waye bu ko tek ci daño wagnar sa loxo ci li pour nga am li fo nga am le defena ni lool waron nga wessol sa bop lool donc leneen li mali meuna sédel rek ñep moy Bara Gaye musul wo Khadim Dieng ak kenen kudul Khadim Dieng ci walu politique benen may préciser moy privilège la ci Khadim Dieng mu bok ci livre bilan bi nga xamni bi sur les 557 maires gisaguma ben maire bu osé taxaw won sénégalais ni li la liguey té ñun fofu lañu bëgg yobbu gouvernance territoriale bëgg nañu af chaque mandat bu jéxé maire bu nekk ñëw delluat jakarlok askanam ne ko li ngeen ma denkon li la ci def kon bok ci Khadim dama bëgg nga xamni privilège té waxaluñ la fi dara nak lo waxul luñu wax ci livre bi moy yow ya wax ni mën nga créer fi usine bo xamni bi mën nga créer 100 emplois té employé bu nekk mën na déparer 150 000 francs loolu lañu wax ci livre bi té yow ya ko waxal sa bop amul la dara luñ ci sos kon livre bi bañ koy def xamuñu won ni sax yow di nga dem di politique parce que amoy dara yi politique la preuve buñu xamone am nga ay aptitude wala ay ambition politique xana ñun ñi nga ñëk xam sax ñun nga politique ñu waye ñun santuñu lako sasuñu lako yaakaruñu ko ci yow Bara Gaye politique bu muy def kenn daxu ko ko mën nako kenn du ko ko jangal te ñimu ko sekkal xam nañ ko bu baaxa baax ma ngi leen di sant di leen gërëm jërëjëf.